asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak benn ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci dibéer ji rafetul dibéer ju nekk nag des cay tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanul bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan mucc ci bépp bàkkaar ak màng mbooleem jëf yu baax yi allahumma inni as'aluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr allahumma inni as'aluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu lekkee ba noppi bu mu raxas loxoom lu dul ne da koo mar ba ñam wi ci taq dañ xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida akala ahadukum fala yamsax yadahu xatta yalaqaha rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam naa tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h48 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett timis 19h13 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett gee 20h24 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin